xol fii rek commenter nga abonné si Mbaye Mandaw TV ak si seen bii tamit waaye ma ne ay waay lii lan la ne woon na ma leen barikat bii yàlla bala dafa dal ma ne ka yàqa macha allah monsieur Lamine Lahi ñëw na forme bi ñëwaat na wax ji dal na ay waay tey yaa oustaz tey day daa boycott gaay ñëw wax si actualité tabaski bi andil ñu aaya yi histoire bi fu mu jógee macha allah am na ñu mënul wax aaya ba jub billaay am na ñu mënul wax aaya ba jub macha allah yaa oustaz macha allah mi Ousmane Sonko man de fi mu nekk nii sa waay la ilaha illallah fi tabaski ren gi moom moo dàq si tabaski yi naka de man mi doon wax naan tabaski ren moom tabaski gënu kaa naqari naka tabaski ren yi gën a neex si tabaski yi parce que yi ma si tabaski macha allah pro yal na yàlla fal jàmm la fal la cat moom xool daa sedd mënuma continuer bàyyi ma coupé bàyyi leen ma yem fii